jumaay Touba di mayek sunu borom bu mu defal Serigne Touba Serigne bi ci boppam joxe ndigalal tabax bi ci atum 1925 ñaari at lu jiitu muy woyu boromam 1925 Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké di xalifab yoonu murit bi njëkk def ko yittam ji gën a mag ginnaaw bu mu yokkee raay bi diggante njaareem bu Touba ci atum 1929 ci la teg xeer wi tàmbali liggéey bi ci atum 1932 noonu la ko taxawoo ba 1945 bi mu fiy bàyyikoo budul ko nag geerub 1945 bu liggéey bi àggutit la cay des du bari Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké ñaareelu xalifab Serigne Touba moom itam ñëw téye liggéey bi laalul suuf benn yoon ngir mottali ndigalu baayam ba ci noonu la ko yeggalee ubbite gi am ci bisub ajjuma juróom-ñaari fan ci weeru juin 1963 Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wuutu ko moom tam amal yokkub jumaa ji waaye itam naalub taaral di liggéey boo xam ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké saytu na ko ñoŋal ko ba jébbal ko Serigne Saliou Mbacké mi mottali liggéey boobu ginnaawam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di xalifa bi njëkk a toog ci sët yi béy na ci waaram ci pas-pas ba mu amoon ne ku dem Makka ak Madina xam ne Rasulullaay moo fa nekk waaye ku ñëw Touba xam ne Xaadimu Rasul moo fi nekk ginnaawam Cheikh Sidi Makhtar Mbacké yokk na ci ñaari sooroor Cheikh Mouhamadou Muntaka Mbacké juróom-ñetteelu xalifa bi yoon wi wuutu ko amal ci naal bu rëy di yeesalaat liggéeyu jumaa ji ci bépp fànn tegub xeer wi am ci bisub arxemes ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Ramadan atum 2026 ñu ñaan yàlla sunu borom mu may ko fekke ak tal ba mu yeggale ko ak jàmm ànd kook taalibe yépp ci barkeb Serigne Touba. yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné